mu faj aajaati. nu fas yéene waxtaanee ponk bu am solo mooy li nga xam ne mooy infertilité. kër yaa ngi tas sama sëriñ da ngay gis góor boo xam ni góor la mat góor buy sëy ak soxnaam day yëg boppam maneewam day génn buñ ko waxee da nga feebar muy mukk man feebaruma man mënuma feebar ndax maa yëg sama bopp sama maneew muy génn donc man mën naa am doom sama soxna moo feebar. waa xam nga loolu moom heure suñu defee émission daanaka dina am boo xam ne mu koy jagleel ci wàllu infertilité. li ko waral dafa am solo ci dund. nit ki am soxna sëy at amul doom ñaari at amul doom ñetti at juróomi at fukki at. mu sëy bëri sëy yu tasi loolu. te fekk ne loolu solution am na ci. góor ñi bu ñu nangoon a faju rek ni jigéen ñi nangoo fajoo. problème boobu dina dem ba réglé wu ndax li tee am góor doom góor. yu ko waral dafa bëri. yu koy waral dafa bëri ndax góor anomalie bu am ci spermam rek. mën na causer loolu ñuy wax infertilité ñu jafe-jafe am doom. góor ñu bëri nag ñoom xëy na sax amoon nañ doom avant ñuy am jabar. wala seen jabar bu njëkk bi ñu sëy am na ñoo amul doom léegi ku ñëwaat boo amul doom dañ naan ñun am nañ doom kon amuñu problème. fekk diggante bi lu mel ni infection lu mel ni varicocèle lu mel ni azoospermie actinospermie téranospermie yooyu yëpp mën na ñëw. bu ko defee gis góor ñoo xam ne dañuy nekk xale bu ndaw âge bu ndaw teel a jël garabu ngóora te xamuñu ne li war a néew kàttan boobu sperme moo am problème. seen sperme bu normal rek duñu am problème néew kàttan. bu ko defee yooyu yëpp ay anomalie la yoo xam ne nit ki bu traité mu deñ bu amee jafe-jafe am doom mu deñ soxnaam mën na def heure su ëmbee mu tuuru ñu yaakaar ne rab la wala xëy na ku góor ki jàpp ne dafa am ndaw su mu bëgganteeloon kooku moo def liggéey ba jabaram mu jàpp ëmb. wala ku góor ki jàpp ne jabaram bi mu divorcé woon wala gel bi mu bëgganteeloon moo def ay liggéey moom daal wala kii goro ndaw si fa mu doon sëy goro bi tëkku woon na ko. nga xam yu bëree bëri daal. société moo bindoo noonu. bu ko defee nag ñoom duñ jóg faju dañuy dem topp maa mën ku ñu dégg na day ñaan ci wàllu doom ñu dem. te fekk na lu simple la feebar la day dal góor jotuwul dara nag ak ngóoram. waaw mën na nekk azoospermie nga xam day dem ba dootu am benn walax njaan. mën na nekk varicocèle walax njaan yëpp mu leen di rey ñu nekk ay malformation. mën na nekk actinospermie yoo xam ne seen bopp day dagg. wala seen génne. mën naa nekk tétanospermie mooy infection boo xam ne day dem ba rey sperme yi. comprendre wala def leen ñu faible. yooyu yëpp nag solution am na bu dee jigéen ñi jigéen bi am na jigéen am day am fibrome sax ëmb ci. ba am ci doom. am na day am kyste ëmb ci am ci doom. comprendre yooyu dinay waral jigéen du yéex a ëmb wala perturber ay règle am. mais yooyu itam fi ne bu ñu joxee nit ki traitement rek day dañ. kon daal solution bi mu ngi ci diggante jigéen bi ak góor bi ñoom ñaar ñëpp. nañu jóg àndandoo faju bu ñu fajoo rek sëy yi tas yu bëri mën na ñàkk. difficulté yi am ci sëy yi ndax ñàkk am doom waral ko mën na deñ. parce que xam ngeen góor ñi dañoo am benn fukk. toujours dañuy jàpp ni ku jigéen ki la rek. sama sëriñ dama bëgg nga leeral nu fii tey nu xam ni infertilité ak impuissance bokkul. waaw xam nga daa am benn jigéen bu ma nettali. jëkkëram bi mu demee pour def test spermogramme. maanaam condition yi mu fekk. ci magum jëmm ñu lay wax demal nga masturbé wu indil ñu kii sa mànn yooyu da ko jàpp maanaam def ko genre mal à l'aise boo xam ne. dem na ba mënul am érection. am na dañuy jóge kii Matam wala Tamba wala Kédougou ñëw ba Dakar. wala dem ci benn institut. ñu xool leen ñu analyse mais bu ñu demee conditions yi ñu fa fekk dana tax duñu am érection. wala duñu éjaculer dañuy mujj delluwaat pour beneen rendez-vous. comprendre ndax ñu ne la demal fee jox la benn kii pot ne la nga fawee sa bopp ba mu tuur nga def ko ci indil ñu. yooyu. waaw psychologiquement da lay abattre. waaw moo tax ñu góor yu bëri loo xam ne loolu lañ si fekk duñ nangoo faju. comprendre moo tax duñ nangoo faju léegi nag ndaw si moom nee na comprendre na jëkkëram nee na ko daal maram mun na ko fee dootuma fa demaat parce que keroog liñ ma defloo moom sama mënatuma ko. waaw
léegi nag bu tolloo foofu li am mooy fajoo ci beneen faj bu dul boobu te faj bi fi jiitu muy faju la médecine traditionnelle résultat bi mu am ci wàllu am doom man gisuma beneen médecine bu koy am te boo xoolee dañuy wax médecine traditionnelle mais médecine prophétique ci la dugg ak la sagesse kii de la médecine quoi léegi yooyu yëpp ay solution la waaye toog ne duma faju wala topp ne da ngay ñaanlu rek pour mu wér te am loo xam ne ñaan rek du solution bi ñaan ak faju la àndal kon loolu la daal d'accord sama sëriñ pour ma ajuster li si dara rek ba léegi sax boo demee pharmacie di jënd ay garab da ngay def la à base de plante à base de racine pour war ne rek fa jëm cosaan bi lii nii tey jii bu demee ba occidentaux yi di si dugg si ngay xam ne lu am njëriñ la waaw parce que xam nga occidentaux yi dañoo dem ba amatuñu repère dañu dem ba amatuñu repère ñun nag yàlla wërsëgal nañu am na fi ñu yàlla baaxee ñoom xam-xam plante xam-xamu baatin xam-xamu turu yàlla loolu chance la ci africain bi quoi bëri na fi ñoo xam ne bu doon ne loolu amu fi médecine moderne bi kase la duñu mës a am doom ndax leen faj garab la leen faj sëriñ la boo xam ne day ñaan ci yàlla comprendre te li may faral di wax ne ñu si bëri médecine traditionnelle roue de secours lañ ko def bu ñu demee ba amatuñu pexe mooy dernière solution kon damay wax ne ñiy faj ci wàllu traditionnel nañ gën a xam seen bopp xam li ñu am lu mu doon xam la xam itam nu ñu koy exploité bañ a xeeb seen bopp ndax kenn ku nekk yàlla dafa tracé destin am nit ci lii lay jaar lii mooy doon avenir am lii mooy doon kii liggéeyam waaw sama sëriñ xam nga rek wolof Njaay dafa nii bukk bu yóbbee gaynde sa doxuñ bala yaa ngi koy wax est-ce que de seen milieu bi dafa bëri ñoo xam ne noo ko intoxiqué comme ni nga ko waxee maa mëni moo tax ñuy daal lu ci ëpp dernier recours ni ñuy seen waaw xam nga tey ki toog fee yor turu yàlla am ne day ñaan wala yor turu jinneem wala yor ay xaaw wala ay xàmb wala yor ay jalang wala yor ay fétiche ñoo ko gëm dem ca ñoo ko may xaalis bu fa kenn dematul woon du dox kon ñoom bu ñu sikk sëriñ si nañ sikk seen bopp xam nga wax parce que àdduna moom lu baax ma fi am ak lu bon comprendre lu wér ak lu wérul lu tey ak lu nax xam-xamu traditionnel dafay yàgg kenn xamul kii maanaam kañ la comprendre nga te amul tam fu muy yem kenn mënu ko utal dayoo mais nag nit dafa am nit ñoo xam ne damay wax ne dañu bëgg ku leen nax nit day toog fee daan ne leen mën naa leen jox defal valise xaalis comprendre nga kee taxaw fële ne mën naa laa soppil xaalis kee taxaw fële nga xam ne soo déggee li coow li bëri bëri yëpp ñi dem ba gëmatuñu sëriñ ñooñu la ñuy nax mais kii naxaate ak ki naxaate wu neex na xàmmee boo ko dégloo rek boo xamee tuuti di nga xam ne maanaam fi dara ngi fi dara newu fi ndax kiy faj du bàkku mu ko ci li muy def ndax dana xam ne mbiru suñu borom ak dogalam moo koy antu xam la wala waaw macha allah Diop am na solo donc li ma ci sànniwaat tuuti rek mooy képp kuy góor rek ngay yëg sa bopp bay tuur sa maniw boo leen mënul am doom jàppal sa soxna jàppal loxoom dem seet fajkat yaan fii ñu si mel ne Serigne Babacar Diop yàlla may leen ci xam-xam bu wér te nu def si des résultats yoo xam ne c'est palpable sedd baa ngi dugg si nag may waxtaan suñu mbokk yi nga xam ne yàlla da leen teg natt nu am asthme ak sinusite bu sedd ñëwee dootuñu nekk si jàmm dootuñu xam fu nu nekk sëñ Babacar Diop composé na si ay garab yu am solo mu koy wecci ko 5000 francs ku bëgg si garab yi rek mën nga xool bande bi nekk suuf numéro yan si muy 77 755 24 24
wala aussi nga woote 77 864 25 89 Serigne Babacar Diop tamit indil leen cuuraay bi ñuy wax cuuraay wax dut di cuuraay bi nga xam ni moo mën si cat moo mën si làmmiñ ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko lu bëri samay xeet cat ak làmmiñ moo leen jàpp donc mu nekk une réalité yow mii nga xam ne da nga nekk ndaw say buntu wërsëg tëju nga jaaxle dama lay conseiller nga woo Serigne Babacar Diop si numéro yi nekk suuf ngir nga mën a am cuuraay wax dut da lay ibbi da lay yokk day tax nga am soppe day tax nit ñi bëgg la moo di boroom dalaa'ilul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati